Bismillahirrahmanirrahim. Lii hadiis yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci wax ci bëgg àdduna. xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo wa xubbu duniyaa ak bëgg àdduna. fa innaha naka moom bëgg àdduna ra'su kullu xati'atin mooy bopp lépp lu ñaaw. fa innaha naka moom bëgg àdduna ra'su kullu xati'atin mooy bopp lépp lu ñaaw. wa baabu kulli baliyatin mooy buntu lépp loo xam ne mooy balaa la. kon mbokk yi àdduna bii ñu yonent bi di moytuloo suñu borom subhaanahu wa taala wax nañ ci alquran àdduna kat bagaas la yoo xam ne wa ma xayaatu dunya ila mataawul xuruur. àdduna kërug waraakoon la ku jóg mu wor la koo xam ne day wor nag luñ la def mu neex la. dëddul ma gii kër te jublu gee kër te bëri kër loolu suñu saaka wax. kon suñ borom subhaanahu wa taala nee na dunya bii nii kërug wor la te kërug wor nag ñu jubadi rek la arrangé. te yeneen bi waxaat na ci beneen xadis ne àdduna mooy kaso jullit bi di àjjana yi yéefar bi. mbokk yi kaso moom nit mënu caa tëju mukk wala ñu tëj la ca ngay am la nga bëgg na nga ko bëggee wala boog dana néew lool. waaye tamit kaso àjjana nit ku fa nekk lépp loo bëgg na nga ko bëggee noonu nga koy amee. kon nañ xam ne ñun ñi bëgg yàlla inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. yàlla dafa jënd ci jullit ñi seen bakkan ak seen alal diggee leen ko àjjana. kon àjjana jooju képp ku ko bëgg faw nga muñ jafe-jafe àdduna. yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaamu doon ëllëg ku ñuy baal. te it suñ borom subhaanahu wa taala faw nga dëddu àdduna won ko gannaaw won poñetum àdduna mi gannaaw daal di koy jublu. loolooy tax mu daal di lay jox lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna waaye bëgg nga loolu tamit ci alaaxira. ndax dana la natt ci ay balance yu bëree bëri rawatina balance bu natt. te yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya faw nga muñ nattoom ba aw ca tànku mbër ya la nabluwannakum lis-saabiriina la suñu borom wax. kon mbokk yi mën nañoo daanale foofu suñu kàddu ci xadis bi di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq defal ñu ci taysiir ñu bàyyi xel li yonent bi wax ne àdduna kat mooy bopp bépp ñaawteef waaye àdduna mooy bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef waaye bëgg àdduna mooy buntu bépp balaa. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.